بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم ما تامبلاتي توخلفاتي تخملفاتي نيرنيو ماغال ما تامبلاتي توخلفاتي تخملفاتي نيرنيو ماغال كو جوغ دي ماغال لي يالله ماغال des na la magal nañ la jital ma wax la magal gi yalla magal ne ko ko magal danañ la magal li bamba wa ci peñu ba kenn minute de mom te kenn du melne mom ba ilayumil tan wallahi magal kon ki mom bu yalla boole ak mom ku ne ci re da ngay wara sant bu baax bay ne ma seen mo nan tabat du kosu man ta la ko biya dunya wa khala sa ko rabbiya lolou moy libé france né bakaram ñi aju ci mom war nañu té war nañu dal tabat du kosu man ta la ko biya dunya wa khala adina ka lakhira sa ko rabbiya lolou ngéré la sun borom ngéré la yalla lolou nak boko yalla ni magal mouride djuglen waji safar yan ci berne ak ñaanu jeku magal mouride djuglen waji safar yan ci berne ak ñaanu jeku magal woron na ku ñew touba fa muy aw ñam wa dokoy aw ci barke magal ñu yobbu ñam yi ci hôpital yi ak prison yi ci barke magal serigne bi aw ñam le diglé koy dem na yobbu aw ñam berne ci magal kep ku magal bis bi di magal magal bu deugul les na la magal lañ ko yëkëti lu ñu yëkëti bu mu la suuf japp ko mo war ko defu lool ko mu muy liggéey magal ko yëkëti lu ñu yëkëti bu mu la suuf bu mu la suuf sa la suuf lañ ko yëkëti bu mu la suuf lañ ko yëkëti lu ñu yëkëti bu mu la suuf bu mu la suuf bu mu la suuf lañ ko yëkëti bu mu la suuf lañ ko yëkëti bu mu la suuf lañ ko yëkëti bu mu la suuf kon nak jëgën jëf man jëgë bolo waxtaan magal gatcha gënu roy nga nek fi xey ba bis bi doon tay ngay gën ci magal neena baax bi nak mu mujjë wax nga nek fi xey ba bis bi doon tay ngay gën ci magal lo ma le serigne touba kenn la len di ko bernde magal di bernde mo bi le wax na ko tuddu yak dara waye foko borom jaarale ba ci mom le foko borom jaarale ba ci mom te bu ne ndawla le lolo tax moy kenn ak sante yalla ba wul ko am xel bu ne jigeela te bu ne ndawla ak sante yalla ba wul ko am xel te sante yalla ak jaamu yalla sama digeenti ak sama borom sante len ne digeena yeug yalla mi may ma beug gi ma beug nak serigne touba bis bi di ma kene ak bis fenc ba ko sante ndole ne lol lay soñu sa mbop ne lol la len di soñe yeen ñep nañ fonku magal ko sante ndole di ñew ta ndole nu yalla dung ne nañ fonk magal serigne touba kenn bi ne mom te kenn du mel ne mom ba ila yomil ba wallahi rasul ba ya tal kholam ba danam ñu yalla boole ak mom ku dekk touba da ngay wara sant bu baax na fonk bis ba ya tal kholam ba ganam ñu faydal te waccel ali te genni ne gi dugg ci wañi te jemu suural te waccel ali te genni ne gi dugg ci wañi te jemu suural le serigne touba kenn la le ko tayro so ndax ak la le waxna ko to do yak dara lepp lu safna le fako borom jaarane ba ci mom ndax ak la le jaarane fa kenn le lolo tax muy kenn ata ko mak banana ko ko na na so ajal ko magal ata yana ci ci ba kenn minute ne mom te kenn lu mel ne mom wallahi qasim barki fi ko ko na na jël ko magal café ki sukar amiye yar do fanta ko ka ñar lu dem ci ay bir wajal ci magal ko sun ta